fagouté mom lañu wara indi pour suñu barit mi ñu mën ci taxaw ba def ko lo xamni ni soparñu ko ba nga xamni dañuy amal njariñ dañuy dañuy amal njariñ lolu nak ay moyens la lolu ñi nga xamni ñoo ñu yor ñoy ñu yor rew mi légui jité ko ñom ñoo wara ñu ñu yu kat aw kay té yi li ak li ak li lañ bëgg ngeen défaral ñu ko ñu leen waaw ñu li ak li man nañ ci gëstu waye nak ñu gëstu ci il faut ñu am yi jëm ci jëmul kay yi jëmul kay yi jëmul kay ben question rek dañ ma inspiré est ce que autorité jox na deug deug gëdd gëstu est ce que jox na ko deug gëdd am fi Sénégal waaw xam nga bu ñu né ministère de la santé ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche dafa am mom direction bu mat bo xamné bi moy direction générale de la recherche kon dañu ni amna quelque part deud buñ ko jox lolu doyul parce que bo sété dafa am ay institut dafa am ay bëreuf yo xamné yi ñafa nek gëstu rek lañuy def fu melni ITA bo démé ISRA ñu day gëstu ci walu mbay di gëstu ci yenen fannu kon joxnañ ko gëdd waye dess ndax li dess moy dañ leena wara jox ay moyens buñ leen joxé ay moyens dañu mëna gëstu deug deug ndax gëstu rew yi nga gëss ñu avancé yépp dañoy jox moyens dañoy jox gëdd ñi nga xamni ñoy def gëstu bu ben amé lu ñu kët ñu jonne ñu ngi dikk ñu kët ñu jonne sét leen yan safara mo ci wara nek ñu leen jox leen ñu ay moy ñu jox leen ñu moy ñu bëggé ci kon gëdd sa fa kon da soxla ngeen soxla ngeen plus d'accompagnement soxla nañu pour ku ñu gumbé ci ay moy loolu lañ soxla soxla ngeen bu baax baax ci question seulement en français.